bëggoon naa ñëw tuuti ci wàllu carte gi. ndax dafa mel ne ñoom ñoo àndoon rek. waaw te mooy. ni ko sëñ Assane waxee. ak lu amwaali naasi bil baatil bi dafa bari. lekk alali nit ñi ci neen. dafa bari moo xam yaa ko ci jublu moo xam yaa ko jubluwoo ko ci maanaam moo xam yaa ko xam moo xam xamoo ko dañu gis ne bari na lool ci réew mi. bari na lool ba ci yi ñuy jënd. fii nii li taxoon yàlla di araamal carte. fii nii am na ca. fii da ngay gis am na ñoo xam ne dañ lay jaay dara ci misaal ñu ne la dama la koy jaay 5600 ci misaal 30 jours laa la koy jaayee. léegi soo ma joxee 5600. li ma danaa la jaay fukki tomb ci misaal. dama bëgg ñuy déglu mën a comprendre bu baax rek xam nga dañuy wax ne boo dee joxee misaal joxeel misaal bu ndaw. pour ñëpp kii. fukki tomb yi dama la koy jaay dama la koy jox 30 jours 5600 nga may jox. waaye man su ma demee fii ba ay 29 jours yooyu dama naan la soo jëndaatut bii yoon soo jëndee 5600. man 9 tomb laa lay jox. maanaam dama lay sanctionné xam nga ni ma wax. waaw loolu ci xaraam yi la bokk. ci xeet yi yàlla tere ci carte ci la bokk. jaay amul loolu. jaay li mu am mooy lii. fukki tomb yi. téeméer laa la koy jaayee. ma jënd su ma soxlaatee bu fekkee daa yokk itam nga ne ma fukki tomb yi kat daa yokku léegi téeméer la ak ñaar fukk. ma jox la téeméer ak ñaar fukk nga jox ma fukki tomb. mais amoo sañ-sañu man ma lay jox la ma la doon jox. te man bu heure jënd si jotee man su ma amul njëg pour jënd si bu ma ñëwee la ma la doon fay laa lay fay mais da ngay wàññi kilo suukar bi ci misaal. loolu ci xaraam yi la gis nañ ko ci xeetu jumtukaay yu bees yi. ñu faral di am loolu dafa xaraam loolu tam ñi ci war a wax dañ cee war a wax. ndax loolu lekk alal nit ñi ci neen te lislaam dafa bañ lool kaay ma jaay la fal la force. te su ma xasee ba jaay la bu ëllëgee boo ñëwee di jënd danaa wàññi marchandise mi te du ma wàññi prix bi. mooy li ma doon wax léegi nii. waaw xam ma ndax misaal bi rek fekkee léeru ma joxe beneen misaal. joxal beneen misaal. waaw fii nii ci misaal. dama lay jaay kurus gii. waaw kurus gi maa ngi la koy jaay téeméer. waaw kurus gi nag da nga koy jëfandikoo 1 mois. ci misaal. donte loolu sax du yoon. da nga koy jëfandikoo 1 mois. soo ko jëfandikoo 1 mois da ngay ñëwaat ma jaayal la kurus gi. téeméer. waaye nag 1 mois bi fii nii soo bàyyee ba 1 mois bi jeex boo ñëwee su ma la day jaay kurus gi dama ciy dindi benn per. nga dese 99 per. beneen weer boo ñëwee itam su fekkee weer yi dee na ñëwoo dama ciy wàññiwaat beneen per. loolu du yoon li yoon mooy kurus gi dama la koy jaayee téeméer. soo amee jënd soo jëndee weer bii bu sa kurus yàqoo mooy jeex na ci misaal. bu beneen weer ñëwee boo soxlaa ma jaay la kurus. jaay la ko téeméer wala ne la kurus gi léegi daa yokk waaye man du ma am sañ-sañu wàññi li nga xam ne moom mooy per yi. loolu am na xeeti crédit yoo xam ne loolu mi ngi ci maanaam mi ngi ciy am. am na yeneen itam mooy dama lay jaay dama lay lebal mais après dafa am lu ma lay dagg. dama lay dagg ñeenti dërëm dama lay dagg yooyu am na. bi ci des itam mooy dafa am beneen mooy dafa am comme ci misaal kaas bii nii. dañuy wax ne ku njëkk a woote yaa koy gañe. waaw léegi yow nga njëkk a woote au lieu que ñu jox la ko mais dañuy continuer an ku njëkk a woote. suñu Assane du chargé 20 000 francs. dugg ci serveur bi. serveur bi unité 100 francs la waroon dagg mais par 400 la koy dagg. ba pare serveur bi naan ko xaaral tuuti ñu jël la. xaaral tuuti ñu jël la suñu Assane di xaar mais day jékki-jékki rek téléphone am ne tungu 20 000 ya jeex na. waaw léegi su ko defee buñ paree nag ñu doog a wax sëñ Modou moom moo jël kaas bi wala bu fekkee man woote woon na ñu wëlbati ko waat loterie waat ko ne sëñ Basiru moo jël kaas bi. loolu ci carte yi gën a bon ci carte yi la bokk. nga xam ne kon dugg na ci biir yi moo tax ma ne Sénégal wala sax addina bi fii nii ñu ngi lekk alali nit ñi ci neen yoo xam ne tegu fenn ay àq yu méttee mi. loolu benn la. te foofu leeral rek sëñ Basiru pour ñiy déglu bañ a jàpp ne. xëy na niñ koy jëfandikoo maanaam jëmmi niñ koy jëfandikoo moo xaraam. mais mëneesoon na koo jëfandikoo. ci nu dagan waaw ci nu dagan waaw mënees na ko woon a jëfandikoo. parce que damay bañ ñi yor serveur jàpp ne dañ ne serveur daa xaraam. serveur xaraamut waaye ci niñ koy jëfandikoo. waaw man jaay crédit xaraamut waaye ci niñ koy jaayee. waaw niñ koy jaayee moom
mooy xaraam. d'accord yooyu daal bari na lool. bi ci des mooy nga teg loo xam ne 10 millions lay jar. nga ne da nga koy sëñ Assane ak sëñ diw. sëñ Assane ak sëñ Modou Kébé wala naa tudd sëñ Assane ak sëñ Fallou Galas ñang rek wala sëñ Hamadou Touré ala sabilil misaal ñoom ñaar ñii kenn moo ci gañe oto bi. léegi ku ci nekk nag say soppe nañ la wooteel. su ko dee soppee li ñuy woote crédit yooyu nga xam ne yow da nga koy récupérer. di ko récupérer nga xam ne mën na dem ba ma 20 millions. su ko dee nga doog a xool ne sëñ Assane moo ëppale ay soppe nga jël oto bi jox ko boobu itam dafa xaraam. waaw boobu itam dafa xaraam. li mën a nekk rek mooy nga di ko joxe te yàlla tax. waaw nga di ko joxe ci yàlla tax nga xam ne ci misaal ñi ko doon watee ñoom benn loraange du leen ca fekk. waaw benn loraange du leen ci fekk ci misaal mën nga leen a ubbil ni nga def ba mën a jox sëñ Assane oto bi noonu nga mën a ubbi jumtukaay boo xam ne ku ci woote mën naa bañ a fay dara. dëgg la su ko defee mu bañ a kii waaye doo joxe oto bi nii ñu gis ne yaa ngi may oto bi. fekk yaa ngi commerce ci nit ñi. am na yeneen ba ci carte mutuelle yi. tam am na ci yoo xam ne dafa xaraam. carte mutuelle yi ñu bàyyi xel loolu dafa xaraam shar'an ci sharia. mutuelle yi sharia di nangu yu yaatu la waaye dama ciy tudd rek xëy na yi ñuy gën a miin moo dafa am bitaaqa itimaaniya yoo xam ne majaaniya la. wala ñenn ñi naan ko tatawuiya yooyu dagan na. mooy damay am ci misaal tey dama am sama entreprise ma jël fukki carte yii day dana am ñu ma ko jox ñoo xam ne saa yu ñu feebaree dana am lu ma leen jàppale ci seen ordonnance loolu tatawu la loolu sañ naa ko. beneen bi mooy mu ubbi benn kees boo xam ne damay wax ne lu ci waay mën a jàppale képp ku feebar nga jàppale ko ci mais du ma wax prix. maanaam du ma wax ab somme dama wax ne kenn ku nekk da ngay joxe. junni wala kenn ku nekk da ngay joxe ñetti junni. su ko dee kees googu ci bu kenn feebaree mën naa ko cee faj mais keneen mën na feebar te du ma ko ci faj. ndax kenn mën na feebar ma gis ne kees gi 100.000 moo ci nekk te moom feebaram nekk 500.000 ma jël lépp jox ko ëllëg keneen feebar. fekk kees gi dara nekku ci loolu amul jafe-jafe ndax moom dafa coobareewu woon mais bi ñuy bañ mooy ku nekk day joxe 15.000 léegi 12 mois lay diire boobu dafa xaraam. li tax borom xam-xam yi ne dafa xaraam mooy xarar da cee am ndax tey buñ ko dajale woon muy 3 millions ñu gis ne mbooloo mi ko dajale assuré nga leen ne ku ci feebar si ak 12 mois yi danañ la faj ñu gis ne mbooloo mi téeméer la. am kenn ko feebar te yaa ko assuré wut nga jël 3 millions yi faj ko ëllëg keneen feebar mënoo koo faj xarar dugg na. waaw lekk nga alali moo tax borom xam-xam yoo xam ne ci côté boobu moom bii moo dagan mooy ku ko man def ko te yàlla tax léegi soo ko defee te yàlla tax nag jàppe ko comme sadaxa jaariye boo xam ne yow dootoo ci jariñu. waaw loolu moo tax dangay gis ne Serigne Touba radiyallahu anhu bëgg naa daal nit ñi gën a xam njàngale. gis nga sëñ bi muy tëral dafa xool ci sharia gis ne buntu addiya buntu bu lew la boo xam ne bu dagan la boo xam ne nit ki mën na ci jaar ba jafe-jafe yi am ci sharia du ko ci mooy li ngay joxe nga joxe ko te yàlla tax. su njariñ li ñëwee ci yow ci zahir baax na bu demee ci keneen ci zahir baax na bu demee ci armeel ya baax na bu demee ci ndox ma baax na bu demee ci jumaa ja baax na ki nga ko jox sax bu ko lekkee baax na. am nga tuyaabu mu am tuyaabu. muy buntu bu am solo moo tax jàpp naa ne sëñ bi. mu masa laajte tudd ab lim bëriwul. xëy na benn yoon la ñuy jàpp xëy na mu tudd ñaar ko ak juróom-ñett wala am ñu ko tudd. waaye fu sëñ bi laaja rek tudd ab lim. loolu jafe na te jafe na tam doo koy gis ci maanaam ak tarixatul murid yooyu gépp waaw dañu wax ne nag lii temps la soxla ci xaalis nga gis kii ñëw def 1 milliard kii def 200.000 kii ñëw def 100 francs kii dajale ay 100 ñaar fukk ak juróom-ñett ñu joxe waaye tudd ab lim dafa am dansé bu ci nekk boo xam ne waxtu moo xat mais kon ma indi ci ay misaal yu baree bari la ba ni ngay duggee ci banque yi ba ci compte banque yi ak yooyu am na yu ci dagat mais am na ci yoo xam ne dafa xaraam moo tax ñaare nit ngay daw riba mais nga far tàbbi ci riba moo tax yooyu képp ku koy bëgg a taxawal da ngay xool ci spécialiste ci al iqtisaadul islaam yi
muy finance islamique nga laaj leen ñu kii la ci waaye boo dajeeg man mii nga xam ne risaala rek laa xaw a nam-namee su boobaa jafe-jafe mën na am kon ñu bàyyi xel ne yooyu itam mbokki hôpital yi koy def daal ak xeeti kii yooyu ñu xam ne xarar mi ngi ci boo xam ne nañ jàpp ne dafa bokk ci yi nga xam ne sharia da koo tere dafa nekk loo xam ne lu xaraam la waaw léegi nag hôpital bi am na sañ-sañu wax ne fii kat am na caisse sociale bu fi am lu ci waay mën a def wala am na malade bu fi nekk boo xam ne dafa am feebar tel ak tel wala ñun kat dañuy faral di am feebar yi nàngam chaque année soxla ñu bitte sàngam état na ci jàpp ñeneen ñi na ci jàpp am nañ sañ-sañu déplacé wu am nañ sañ-sañu wax ne temps lañ soxla waaw am nañ sañ-sañu yor seen i carte barkeelu wala seen i carte soutien lu ci waay mën a def am na carte 100 francs am na carte 1000 francs mais ku nekk na indi temps ñu assuré la moom ci ab diir buy jeex loolu moom l'islam da koy. da ngaa tudd baat bu ma intéressé na te tudd nga ko ñaari yoon. waaw mooy assurance yi xanaa dañ mën nañ cee dugg à l'école. waaw assurance yi itam nafsu sey dafa xaraam waaw dafa xaraam ndax problème bi mooy yow assurance bi da lay assuré 1 mois sa 5000 1 mois ba jeex yàqule woo dara sa 5000 woo fan la dugg mu dem ba année bi jeex lu la ko delloo bi ci des da ngay yor oto ba oto ba yàqu masta am leen lu la assurance dafa bi ci des mooy fi assurance bi bu dajale woon tey 1 milliard am matériel bu yàqu boo xam ne 2 milliards la fii nan la koy joxe ci diir ba wax te dala ko war a jox ca urgence xam nga fii même ci shariatul islam yi dugg dagg ticket sax sharia da koo bañ da ngay dem ba yegg nga doog a fay waaw ci shariatul islam moo tax doxal sharia moom sëñ bi maanaam leneen ndax fii nii sharia day bañ oto bi accident ci yoon yi duñ la delloo wala ñuy gam-gam le naan yow li nga paas loolu sharia da koy àtte sëñ bi xam na moom gën a xam bu baax a baax ndax yow fii diggante Dakar ak Thiès 6000 yi nañ xool lan nga ci kii leen li des dañ la ko war a delloo ci shariatul islam mais léegi problème bi nag mooy taxawaay ba nga fay taxaw sax ñu di ko lijjanti wala ngay dem ay yeneen jamono te yow instant boobu mën naa am ne paas boobu kese nga yoroon léegi yéegoo yow yàlla dogal na accident bi mucc nga ci mais mënoo dem waaw mënoo dem parce que oto ba yàqu na ña ca nekkoon la yàlla xam kii na fii nii moo tax sharia day moytu loolu moom da nga yegg fay maanaam njaay loolu dafa duggaat ci biirum njaay xam nga al ujratu ak al bayu dañoo duggante bu baax a baax te fii nii njaay moom teg ca la waaw da ngay yegg fay da ngay yegg fay boo yeggee nag amul nii naa boo defut arrière feew da ngay fay waaye fay ba pare di xaaraat boobu la shariatul islamiyya di bañ. d'accord kon dafa taxi yi moom ñoo nekk ci yoon. taxi yi ñoo nekk ci yoon. waaw ñoo nekk ci yoon. moo tax da ngay gis bitim réew yooyu yëpp fii nii bu dee taxi yi day chronomètre boo yeggee nga fay. xëy na beneen bi nag avantage beneen bi mooy bitim réew moom fa mu yegg ci tey bu nit ki amoon jafe-jafe am na leneen lu taxaw war koo yóbbu bu benn bi amoon paan beneen baa ngi ci moo tax ñoom moom dañ leen ko may waaye réew yi nga xam ne seen doole yeggul foofu moom loolu moom ñoom duñ leen ko may. waaw dafa xaraam mu kon nag may sëriñ yaatu na de. yaatu na de. lépp lu am gañ ak perte rek. waaw ak loo xam ne da ngay nax nit ki di lekk xaalisam ci suuf te du ci xam dara. wala da ngay mel ne ku ko xaw a forcé ndax mbir mi yaa ko yor. soo ko jaay bu jëndul ci yow du jënd ci keneen mënut a jënd ci keneen. mooy du tàmbali di ko jaay bu jënd nga bu ëllëgee bëggee jënd nga sanctionné mooy dugg ci korom loolu la ñuy wax korom. corruption ak lu naas bi bi nas lekk alal jàmbur ci lu bakkanam maanaam moo xam dafa bëgg tey ji boo ne woon bu ñëwoon fii kat fukki nit dafa war a dugg am ko xas agsi fukki yi mat mu ne saa jàpp ci mënta ñàkk teg maa jàppale rek te ma laa jox li mu jox la ko nga am xaj loolu mooy loolu foofu waaw ka bëri te bëri na waaw am na ci may gis man miit waaye dama koy tontu wala dama koy leb bu ba ñaata laaj bu bëriwul daal xaw naa man ñetti laaj ndax kenn ki xanaa da ngay tënk benn misaal bi ma doon wax nee na dafa desee leer ci moom te daa bëgg nga tudd tur waaw ki ci des moom ak problème mu li ma doon wax ak ay taxes ak lan mooy solution kon jullit bi nga xam ne bëgg na moo ak beneen mbokkum jullitam daal ñuy am dañuy dajale loo xam ne dañ koy dimbalante seen biir. d'accord waaw naa xamul ne. waaw dugal ci boobu baax na. waaw bu dee boobu comme ni ñu doon wax nii xeeti crédit yeeg yenn xeeti cotisé yi. l'islam da koo araamal mais da koo araamal tere ko. te bu dee réew muy àttewoo l'islam itam ku ko def dañ koy dindi dañ koy firi. ay daan mën na ko caa fekk. léegi nag pexe yi l'islam indi. mooy am na la ñuy tudde sadaqa jaariya.
waaw sadaxa jaariya boobu ay nit mën nañ koo bokk. mën naa wax ne tey man naa joxe fukki junni. yow nga joxe fukki junni. sëñ Assane mi joxe fukki junni. mën nañoo wax ne sax chaque at dañ koy def. léegi nag man fukki junni yi ma joxe nag sama fukki junni la. sëñ Assane fukki junni yi mu joxe fukki junneem la. yow fukki junni yi nga joxe sa fukki junni maam 150 000 yi daal. kenn ku ci nekk daa am loo ci moom saa yoo ko bëggee jël nga jël ko. léegi nag 150 000 yooyu day liggéey. bu liggéeyee day génn ay fereem li ci des nag ku faatu dañ ko ciy yóbbu ci misaal Sénégal wala ku feebar dañ ko ciy faj jàkk ju ñu defar mën nañ ko caa dugal. mais bopp xaalis bi nag kenn ku nekk saa yoo soxlaa sa xaalis nga ñëw maanaam nga ñëw jël loolu benn façon la am na sax am na yeneen kii yeneen façon yu. yeneen façon yu bari. mën nañu wax ne ba tey itam léegi dañuy def sadaxa jaariya boo xam ne. kenn ku nekk sa bopp xaalis. yaa ko moom. mais boo fi dugaloon 1 million sax. te 1 million saa yoo ko soxlaa day mel ne ab banque boo déposé. mais la muy liggéey nag loolu dañ koy dépensé ci yittey jullit ñi mën nañoo cité dara sax ne képp ku sa bopp di metti wala képp ku faatu sax wala képp ku sa doom faatu. ak foo mën a nekk dañ la ciy jàppale wala ñii rek la concerné loolu mën na nekk bu dee ci diggante li ma doon wax ak taxi yi. taxe moom ñaare dana dagan. waaw nga xam ne ci misaal tey kilifa gi moo dem ba gis ne léegi kat prix yi danaa ci teg lii lu jaadu. loolu mën na nekk bu fekkee dafa tënku ci intérêt boo xam ne intérêt bu wér la boo xam ne day dellu ci njëriñal askan wi loolu mën na nekk loolu dafa wute ak beneen bi may wax. waaw ndax loolu yokku prix la rek. lislaam ba jur yokku njëg. waaye nag na fekk yokku njëg gi tegu ci lu wér a wér loo xam ne saytu nañ ko ba gis ne lu wér la moo tax lislaam ba jur loolu mooy li ma la doon jaayee moom laa wax léegi li ma doon jaayee téeméer léegi yokku naa ci 100 francs loolu mooy taxe rek. bii nag ñaara dafa am ay chaîne télévision yu nekk ci addina bi yoo xam ne noonu la ñuy doxee. maanaam tey boo abonné 1 mois bi li nga abonné bu 1 mois bi jeexee 30 jours yi bu jeexee. te réabonné waatoo maanaam abonné waatoo seen yi ñu lay joxaat day am seen yu ñu ciy dagg. di la ko sanctionné pour yow ngay abonné avant weer yi jeex. waaw loolu laa boobu dafa xaraam naa wax ne boobu dafa xaraam te ñi ñu koy teg itam dañ ko war a lànk ndax loolu jëflante la boo xam ne ci jëflante yu xaraam yi la bokk dafa am loraange ju ci am te da ngay forcer nit ki mu jënd sañ bañ te yow li nga koy jaay boo ko jaayee tey jii nii heure bi nga ko jëndee woon suba da nga koo jaay ndékki tey jii nii 200 francs suba ñëw heure ba jot ñëw ndékki si mu bàyyi ba 11h mu ñëw nga ne ko nag danaa la jaay daggu mburu bi 200 mais daggu mburu bi tey da nga koy xaaj parce que yow ñëwoo woon ci 8h ba nga ñëwoon. loolu laa wax ne loolu dafa xaraam. d'accord ñu bàyyi xel xeeti kii yooyu. dafa bari.